ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Sokogën. wa inni uhizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim rabbi ahuzu bika min hamazati shayatin wa ahuzu bika rabbi an yahdurun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Maodo ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar di ndokkeel jullit ñëpp di nuyu fépp fu ab jullit nekk ak kudul jullit foo nekk ci adduna bi rek ñu ngi la fay fekk di la nuyu di tàmbali nag waxtaan woo xam ni dañoo bëgg mu nekk waxtaan woo xamante ne nii wuy jëriñ doomu aadama yi lañ ndax njëriñ loolu moom la jaam yëpp war a jëriñoo loolu moom moo tax ñu ñëw fii ci émission bi ngir bëgg a waxtaane loolu xam nga dañu la dégg ci waxtaan yu bëree bëri nga tudd ci ay turu yàlla yoo xam ne yi ñu bëree bëri mën nañ koy romb nii te duñ xam exactement lan mooy fikra bi yàlla def ci biir lu mel na latif masalan waaw latif maanaam damay am jaaxle tuuti ci nit ki bu fekkee ni xam na latif nan la nit mën a xamee turu yàlla woowu ñu naan latif di am problème wala nan la nit ki war a mën a xamee turu yàlla woowu di latif di am jafe-jafe wér ndax yàlla moom mooy tege feebar waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara waaye latif nag dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa mën a saafara lu baree bare ba pare ëmb lu baree bare ah bon waaw parce que ñu bari danaan latif moom ak ñeewante rek la waaw ñeewante waaye nag koo ñeewul maanaam ñeewante dafa am solo ndax yaay sax ci ñeewante lay nàmpale doomam ci la koy yare ci lay def li mu bëgg a def yëpp ci moom kon nag turu yàlla yi maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee maanaam yàlla dafa am ñetti junniy tur junni bi jox anbiya yi jinnu bi mu jox ko malaayika yi indi ñetti téeméer ci tawraat ñetti téeméer ci injil ñetti téeméer ci zabour 99 yi mu indi ko ci alxuraan waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi téye ko léegi nag latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melaw yàlla yi la bokk kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a jël ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo fi ne latif boo ko xoolee adadam 129 la léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa latif di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def dana defar addunaam defar àllaaxiram moom latif ci kalimatu latif boobu moom yaa latif chaque heure bu jullee rek 129 yaa latif lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def sunu borom dana ko may bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot maanaam mën nay def latif yaa latif 129 waaye nag baxiyatu awxaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa latif bañ ko wutal lim moom it sunu borom dana ko dimbali dina ko booleeg ñuy faj aajoom ba pare dana mën a faj aajo yi jàmm yi moom latif fi ne xoolal latif fi ko yàlla nëbb sëñ Maodo fi ne boo xoolee rahim turu yàlla boobu ñu naan rahim boo ko calculer valeur numérique am mu ngi lay jox 258 258 mooy latif 129 multiplié par 2 boo ko xoolee mooy 258 kon latif yërmande mu mel dafa nekk ñaari rahim waaw ñaari latif mooy benn rahim 129 multiplié par 2 mu jàpp rahim kon nag kon lépp latif képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéey deux latif égal rahim égal rahim léegi nag noonu la latif maanaam noonu la bëree ay lim ay lim ak ay kéemaan yoo xam ne képp ku ci jàpp rek sunu borom dana la dim trop moo tax nag latif nag doon loo xamante ni nit ku nekk Alaaji Maodo war nga ci gën a góorgóorlu di ci jaamu yàlla noo ko bëggee maanaam latif ak fànn boo ko mën a song waaw ñu bari dañuy wax ni latif boo ko dee téye da lay fayak da lay nangam dañoo xamul turu yàlla rek turu yàlla bu mu mën a doon amul benn turu yàlla buy lore xañ na kay lay lore ci sa jëmm la ne waaye turu yàlla moom du lore alaakulli alim voilà mbokk yi ma fàttali ne ñu ngi ci émission bi nga xamee ne moo di fi nu toll nii yoon wi ñuy dalal tey ji Mouhamadou Moustapha Samb nga xamee ne soldaaru Cheikhul Khadim ma yokk ci loolu et d'ailleurs ñu fàttali te loolu lu ñu am firnde la ne moom ñu bari ci sëriñ si dañuy ñëw di sàkku ci keppaaram loo xam ne daf leen koy yenki ngir ñu mën koo jëfandikoo lii nag tey ji addiya la jooj mën nañ caa jëfandikoo waaw mën nañ caa jëfandikoo ndax fi ne ñi koy sàkku dañoo bari te ba pare après jotante téléphone bi day metti ak jot gi sax amul waaw jot gi amul léegi nag moo tax ñu def ko ngir ñëpp fi ne lii daa feeñ rek waaye li warta feeñ moom du feeñ am na loolu ngir am ay xibaar yu leer te wóor
ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.